doon wër bazin pire bazin de qualité bazin bu baax taxawal na nga déglu de KSS Trading kër Serigne Saliou fa la bazin gaare fa la bazin fekk baax. mbokk yi ñu seetaan ñu ngi am mbégte ànd ak yéen ci spécial tabaski 2021 seen site 28 pro ànd ak yéen fas yéene leen doxal ci kër kilifa yu bëri ñu saafonte baalonte àq ci sama kàddu groupe bi mi ngi leen nuyu di leen ziar di leen baal àq di leen baalu àq te ñaan suñu borom may ñu fekk at yu bëri bëri suñu spécial ndéw na nag ñu ngi génn mbokk yi doxantu seet si suñu xarit koo xam ni maanaam yàgg nan di wàllu maanaam jëflante ci li nga xam ne ci lay yëngu danañ ko jox mu présenté wu ci kanam muy Amath Diop dëkk fii ci Colobane Saloum si ñi yëpp la ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne moom la fi am ak ni nga xam ne moom la fi nekkee waaye wax ci jaar-jaaram bu ko defee tamit ñu dugg ak moom ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu politique sama gan sama xarit sama lépp mën naa ko wax muy Amath Diop maa ngi lay nuyu di la dalal. asalaamaaleykum Sidi asalaamaaleykum waa 28 pro asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi lay nuyu Sidi di nuyu Sénégal yëpp di la wax dalal jàmm ci Colobane. Colobane ak Amath Diop mooy kan. waa Amath Diop de mooy ndaw li nga xam ne Colobane la juddoo yaroo fi jàngee fi tekkee fi nekk ingénieur génie civil. diplômé de l'école polytechnique de Thiès am jaar-jaar ci ay structure yu bëri yu mel ni AGETIP mel ni CETUD APIX et aujourd'hui ma nekk le spécialiste en passation de marché du programme national de développement local nekk aussi un responsable politique APR ici à Colobane nekk le deuxième vice-président du conseil départemental de Gossas waaw ci gàttal daal kooku mooy Amath Diop. d'accord mais ci sa ndaw Amath loolu ñu mën a fàttali foo Colobane nga juddoo foo jàngee. ak ci sa ndaw. Amath ban genre xale la woon ku léej Amath doonoon na koo xam ne nii ku dal la woon koo xam ne ku daan loolu laa bëgg nga dikkal ma ci daal. waaw wax nga dëgg fii laa jàngee Colobane ci école bi ñuy wax fi mu ne école 1 ñun nag suñuy temps dañoo fekk jamono joo xam ne. boo jàngee ba am entrée en sixième da ngay dem Gossas ndax boobu collège de proximité yi amagul woon fii Colobane ma dem Gossas def 2 ans ba 3 même parce que année blanche yàlla dafa dogal ma subir ko jógee fa ñëw Mbàkke fa laa amee BFM bi ma amee BFM ñëw Diourbel lycée technique Cheikh Ahmadou Bamba de Diourbel série C actuellement ñu koy wax S1 moom laa def mooy série scientifique yi ñi ñuy wax ñi xarale ci mathématiques yeeg yooyu ma am fa bac série C avec la mention bien réussir fa aussi école polytechnique de Thiès ma dem fa def fa juróomi at génn nekk ingénieur génie civil donc ci laa jaaree nag def parcours professionnel bi ma la jot li ma ci gàttal noonu Amath Diop nag ndaw bu dal la woon ku tuuti woon ku ma xamoon nit ci jëmm dama tuuti woon mais dama doonoon ndaw bu teel a xam li mu bëgg ndaw bu amoon jom ndaw bu amoon fulla ci am njàngam ku bëggoon jàng loolu ku ma xam rek xamoon na ma njàng mi moom mosuma ko booleeg lenn su njàng jotee damay jàng bu jàng jeexee laay lu may def bu jàng mi jeexee laa koy def waaw mais doonul woon ku turbulent doonul woon ay xeexkat nekkumoon ci dara luy sonal ndaw ñu di ko tudd ñu di ko coow musuma ci bopp. lan moo waraloon loolu da nga xawoon a. waaw loolu it li ko waral man magama yar ay mag aussi ñooy samay waajur man maay sama caatu papa di sama caatu yaay te ñoom ñëpp kenn ku si nekk sama waajur bu góor 1914 la juddu magee na ma lu ëpp 60 ans sama yaay magee na ma lu ëpp 40 ans kon ay mag ñoo ma yar. donc bu la mag yaree foo jaar da ngay jël ci jikkooy mag yooyu. moo tax dal gi jàpp naa ne foofu la jógee. d'accord ñu ñëw ci tabaski bi. tabaski bi Colobane nga tabaskee comme ni nga koy faral defee am jot. alors tey Amath nu mu tabaskee ak yan contexte la ko fekk
maanaam ci maanaam jëflanteeg ci li nga xam ne moom mooy askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkk yow ci Colobane. waa tabaski di sant yàlla bu baax yàlla mi ñu dimbale ba ñu fekkee waat tabaski ñëw dund ko fii ak en famille man nag yàlla dogal na ba may amaat ba léegi benn yoon laa tabaskee àll mooy màkk laa ko tabaskee daaw jéeg mais lu ko mooy musuma tabaskee feneen fu dul Colobane xalaatuma di tabaskee feneen fu dul Colobane ndax ambiance su tabaski ci dëkk yu àll ñun mooy suñu feet mu doon feetu diine waaye mu doon feetu social feetu partage ndimbalante ñaanalante sargalante ziyaarante dem ziyaare kilifa yi kilifa diine yi kilifa aada yi mbokk yi xarit yi am di jàmm yi ma ñëwit fekk fi sama njaboot bëggal leen ñu àndandoo bëgg xam naa njaayeen yi dinañu wax dara waaye feetu tabaski moom xam nga macha allah xam nga la cay ànd ko waaw la ca des moom ñoom xar meeg yooyu waaw xar yeeg boisson yeeg jus yeeg servir na la ko daal yëpp daal waaw kon soxna si def na daal ba mu très bien kon njaayeen ni daal ñu bañ a wax dara nag waaw bu ñu wax dara xam ne tabaski la ñun ñëpp ko bokk waaw merci donc sunu gan Amath Diop dégg ngeen parcours bi nga xam ne def na ko mbokk yi dañuy daal ñëw ci li nga xam ne moom lay yëngu actuellement nii yaa ngi liggéey ci nguur mën nañ koo wax ñi lay jox ay marché nga koy liggéey te yooyu noonu bi la koy jox ndax Amath dafa jékki-jékki xalaat goo xam bi nga xam ne nii fa la dëkk muy Colobane jëm faa lijjanti ci li nga xam ne moom lañ ko jox mu ci yëngu mu lijjanti ab pàcc boo xam ne dana leen ko jagleel wala day doon loo xam ne ni maanaam généralement da ngay làmb fi nga xam ne moom moo ëpp solo nga doog a mujjee sa gox. waaw xam nga ñun li ñuy suñu liggéey fii jamono ji ñu toll. de formation ingénieur génie civil la ingénieur génie civil boobu ma nekk. yàlla dafa dogal ma doon yëngatu ci développement ci localité yu bëri à travers son parcours ci AGETIP surtout nekkoon responsable régionalu AGETIP au niveau de Kaolack Fatick Kaffrine géré woon fi le bureau régional de Kolda toujours AGETIP mais loolu en matière de gestion de projet la doon suivre programme socio-économique de base yi maanaam defar ay salle de classe defar ay hôtel de ville ay poste de santé tali électricité et cetera voirie yooyu yëpp ñun ñoo doon chef de projet bi ki nga xam ne nguur gi yow lay dénk pour ngay mën di saytu ndax acteur bu ci nekk la ko ca war ma ngi ko cay def loolu la ñu def pendant des années ci biir doxalin boobu nag daf cee am benn élément bu am importance boo xam ne feek loolu matewut liggéey boobu du sotti mooy passation de marché mooy liggéey bi kan lañ koy jox naka lañ koy joxee kañ lañ ko koy jox loolu nag bi ñu ci amee expérience ci loolu dañ cee defaat gëstuwaat defaat ci yeneen i formation ba yàlla dimbale ñu bokk ci aujourd'hui ñi ñuy tudd ci Sénégal ci expert en passation de marché yooyu. mosoo ci am jafe-jafe. waa jafe-jafe yi ñu ciy amit mooy jafe-jafe wu dugalanteeg nit ñi rek maanaam du ñàkk mën nga liggéey passation de marché da ngay attribuer ay entreprise ay marché léeg-léeg di nga joxe benn marché benn entreprise ne moom d'accordul loolu nag dafa am ay institution yoo xam ne moom la fi nguur gi teg mel ni ARMP da ngay am sañ-sañu wane sa ñàkk ànd ci li ñu wax wala li ñu def nga bind soo bindee ñu àtte waaye ba ma commencé liggéey ba léegi amul benn marché bu ma mës a passé ñu kase ko mësta am te it nag bu jàllee tamit du am benn luñ ciy lëñbët ba xam jaar na yoon wala kay chaque année ñu lëñbët ma ñi ngi génne maanaam loo xam ne maanaam nit dana ci maanaam joxoñ pour am lu mu la tuumaalee wala déedéet non dama ne la maanaam chaque année ci sama liggéey ba ma doon commencé liggéeyee AGETIP la tàmbalee ba léegi amul benn at buy jot te duñ ma def li ñuy wax audit maanaam saytu li may liggéeyee ndax yorin wi jaar na yoon wala déet def rapport joxe waaye ba nii ma lay waxee lu jaar yoon rek lañ ciy gis moom lañ ci gis parce que loolu sama éthique la dafa am loo xam ne man maa ko sama dunduk bopp la fekk it ni loolu nga xam ne mooy passation de marché loolu la laaj dafa laaj éthique dafa laaj équité dafa laaj déontologie maanaam am looy bañ am looy sàmm yemale ba boo tànnee ku mu neex mën na bañ a d'accord waaye bu ñu demee ba sa cëppaandaw ga dinañ xam ne li nga waxoon mooy liy dëgg d'accord ci loolu nguur moo la ko dénk mën naa ne nguur président de la République Macky Sall
ba pare yow nga daal di xalaat ne peut-être jox na ma dara foog ma nekkal ko tamit ci askan wi. nga dugg ci politique. ci loolu noonu nga jaare dugg ci wala laata ñu lay dénk maanaam poste yooyu noonu nga nekk di politique. waaw poste bi mën naa si ñëwaat parce que poste bi dëgg la institution bi ñu nekk mi ngi dépendre ci ministère des collectivités territoriales du développement et de l'aménagement des territoires monsieur le ministre Oumar Gueye dirige ko mu doon un programme de l'État boo xam ne pour jàppale collectivité territoriale mais programme boobu boo fay dugg dañuy lancer appel à candidature ne dañoo soxla poste bi kan moo ko mën a nekk donc dañoo lancer poste def ko ci journal Le Soleil ne dañu soxla un ingénieur spécialiste en passation de marché pour nga occuper poste boobu ma déposer bind sama lettre def joxe sama curriculum vitae ñu boole ma ak sama yeneen naataangoo ma génn jiitu ca ñu gëm ne man mii maa war a yor poste bi ma yor poste boobu donc ci loolu laa fa duggee poste bu ma amit ci noonu laa ko defee muy CETUD muy APIX bu ci nekk concours laa def jël premier ñu jox ma ko ma nekk di ko ci liggéey waaye ci liggéey boobu nag dañuy liggéeyal président de la république ndax programme yi ñuy defar ñoom moo koy signé ministère yi ñoo koy signé ñu di ko dérouler récemment j'ai fait le tour du Sénégal def naa au moins une trentaine de communes yoo xam ne programme yi ñu fa doon dérouler pour réaliser ay pistes la marché yi ñu war a attribuer ku ñu fa attribuer comité bu koy attribuer bu nekk maa doon jiite loolu te loolu it pour jàppale programme boobu nga xam ne dafa jëm ci lu suqali gox-goxaan yi ñu bokk ca nekk ca loolu lañ ko doon liggéeyee. D'accord mais tey politique lan moo la ci dugal kon. waaw léegi nag boo xoolee sama qualification ma nekk ingénieur génie civil nekk acteur de développement nga xool sama parcours ma jaar ci AGETIP di liggéey ancienne communauté rurale yi liggéey ak communes yi ma ñëw CETUD liggéey ci transport ma ñëw APIX liggéey ci autoroute à péage bii nii ñëw aujourd'hui programme national développement local di fa liggéeyee mu doon kuréel goo xam ne nguur moo ko teg ngir suqali gox-goxaan yi bi ma boolee sama expérience boobu ak sama qualification bi ma dëkk ci gox boo xam ne mu doon Colobane sori loolu amul ñàkk lu bëri ma jàpp ne man bu fekkente ne dama am cursus boobu am profil boobu am expérience boobu am relation boobu man war naa mën a jariñ sama gox ay ndaw nag jóg gis ma nekkoon doon def social doon leen jàppale ci ay football doon leen jàppale ci kuy ngéntee kuy céeta naturellement ñu def seen délégation ñëw côtoyer ma ne dañoo bëgg ma jàppale leen ci gox bi ma bañoon ay temps mais ba loolu depuis 2011 mais bi ma xamee ne boo ku mënul bawul lu yàq yow waaye ku mën dara it te defoo dara it lu yàq te nga bokk comme yàlla am na lum ñu ci séddee am na lum ñu ci mënloo ñu ne nañu dugg ci politique bi pour jéem a soppi suñu gox muy commune Colobane et le département de Gossas et le Sénégal. nga ñëw ci commune bi Colobane nekk tamit koo xam ne yëngu nga ban gis la ngeen dem élection yi nga xam ne moom mooy wees muy élection locale yi nga nekk ci conseil départemental ba nekk fa deuxième vice-président loolu bi ngeen koy def ba lay tabb ba ngeen di gagné am na ñoo ci nekkaloon ci terrain bi mais politique dafa doon loo xam ne maanaam tey mën na ne day métti mën na ne maanaam tey wéeruwaay tamit dana ci am amaat bi nga jógee bay dem di politique yi kan moo nekkoon sa gannaaw koo gis maanaam war na la ku la jege koo xam ne maanaam tey soo doon def maanaam dara mën na la tamit soutenir loo xam ne maanaam doo ci am benn jafe-jafe amaat moom dong ak mbokkam wala amaat ak ay nit yu Colobane noo ko dundee noonu waaw bu dee politiquement bi ma ciy dugg mën naa ne dugguma ci waa Colobane laa ci àndal ndawi Colobane yi waaye nag sama parcours boobu nga xam ne am naa ko daf ma permettre ma am relation avec beaucoup de personnalités aujourd'hui de l'État bi may dem nag élection noonu yàlla daf ñoo boole ak aujourd'hui l'actuel président du conseil départemental muy Adama Diallo kooku la ma yàlla boole ñu ànd di liggéey politiquement mu nekk le président du conseil départemental ma nekk le vice-président du conseil département de Gossas mais suñu relation yooyu nga xam ne am naa ko nag ak ñeneen ñi dañu doon ay autorités politiques ay autorités yu bokk ci mouvance bi ñu bokk muy APR ak d'autres sensibilités loolu permettre nañu ñu ci jëlee expérience ak appui ak conseil pour suqali gox bi
pour développer aussi suñu politique ba aujourd'hui fu ñu tuddee Colobane en tout cas ci politique moom danañ fi tudd Amath Diop. waaw mais ana ñu nekk sa gannaaw am na sa mbokk bu fi nekk boo xam ne ni bu sës ci yow rek. bu la mën a jàppale ci politique am nga ko wala. fii ci Colobane. waaw muy ci politique wala ci Colobane wala ci kii. déggoo li ma la waxuma koo xam ne maanaam tey. bu ma doon wax ne Amath moo kanam bokk ci yëngu ci wàllu politique koo bokkal rek xam nga en général dañuy gis ne maanaam tey sa mag wala sa rakk. mi ngi sa wet di la jàppale di la orienté ndax Amath am na ko. déedéet non man awma loolu ne dama nekk ak sama mbokk muy politique directement loolu awma ko mais samay mbokk ànd nañoo man ci li may def ñu ngi ma siy jàppale ñu ngi ma ciy xelal. mais koo xam ne doonul ne damaa jógee ci famille yu kuy politique tax may politique. doon ne damaa am wéeruwaayu politique ci deret wala ci nangam tax may politique. nee naa la cëslaay boobu cofeel boobu nga xam ne am nañ ko ci suñu gox bi. te xam ne mën nañ ci dara. te gis ne mën nañ ci dara it te jot fee def dara it loolu tax ñu nekk ci politique bi. relation yi nga xam ne nag suñu relation professionnelle permettre nañu ko ba ñu am tissé nag d'excellentes relations. depuis le sommet de l'État ba fii ba ci suuf. ku ci nekk am nañ ci d'excellentes relations ak les décideurs. d'accord ñu ñëw ci signes yi. tey boo ma doon wax signes yi moom mooy lan. ak signes bi loo fi liggéey. wala conseil départemental bi nga nekk lu ngeen fi réaliser ba tax na nga sóobu. ne yow nag signes bi maanaam xam nga ko dama ñëw nag fas yéene dugg ci biir Colobane bi am nu ma ko téye. waaw loolu question boobu moom mooy question politique bi dëgg nag. ndax signes yi buñ ko déggee fi mu ne dina am ñu ne waa luy signes yi mooy maanaam signes yi ak signé bokk signes yi bokk signé boo xoolee Colobane ni mu tëddee dañoo bokk ci région de Fatick frontière ak région de Diourbel région de Louga ak région de Kaffrine donc dañoo bokk signes yi ak signé signes ji ci loolu la déparé yàlla dogal bi ñu déparé ci politique yàlla dimbali ñu nekk vice-président conseil départemental. à travers conseil départemental googu dañ fay def ay réalisations yu am solo loo xam ne lu ne fàng la kenn du ko jeex. à travers suñuy expérience ak suñuy relation personnelle it ñu def fi loo xam ne lu ne fàng la kenn du ko jeex. à travers suñu doole it suñu poos ñu def ci it loo xam ne lu ne fàng la kenn du ko jeex. ba tax na aujourd'hui ñu mën a bokk nag ci ñuy fas yéene jàppale signes yi pour que signes yi suqaliku. donc ci secteur boo jëlit bu dee da ngaa bëgg sa émission bi yem ci moom xam naa mën na cee yem. moom mën naa laa tàmbalil boo sàgganul dinañ si yem. mën na wax ndox. waaw bu dee ndox. waaw boo jëlee nga xam ne moom la askan wi gën a soxla. ndox ak courant. ndox mi nga xam ne moom la askan wi gën a soxla. conseil départemental voté na ay budget di appuyer adduction d'eau ñuy jëlal ay dëkk yoo xam ne musuñoo am ndox. jigéen ña fa nekk dañ daan takk ay mbaam di takk si ay sareet wala ñuy yanu ji fu sori ay kilomètres ñu fexe ba ndox ma àgg foofa. xëccal leen ay robinet. ci suñu doole xëccal nañ ay nit robinet mu dugg ci seeni kër dem ci dëkk. ci conseil départemental def nañu loolu. ci suñu relation personnelle it ak l'État avec le ministère avec le coopération COICA. fexe nañu ba collectivité bii di Colobane am un forage bu mucc ayib au niveau de Gaynambar boobu ak la ko wër dëkk yu ko wër muy Teek da muy Aidé muy Njaayeen muy Ngeer muy Bane muy Jaksaaw muy Daaru Muyin Njaayeen Séeréer Njaayeen Për Jéngi dëkk yooyu yëpp tey ci forage yu Gaynambar boobu la ñuy naane ndox te bu fa ñëwee yàlla ak suñu ay démarches la ñu fexe ba loolu agsi fa bu dee wàllu électricité également ci suñuy relation personnelle it fexe nañu ba état à travers ASER agence sénégalaise d'électrification rurale identifier ay localités defal leen courant ba aujourd'hui tey courant ba ma ngay tàkk boo demee Bustaan Jaw courant baa ngay tàkk boo demee Daaru Njaay courant baa ngay tàkk boo demee Ourour courant baa ngay tàkk boo demee Arale Jaabel courant baa ngay tàkk. d'accord tey. d'accord yooyu ay réalisation la yoo xam ne mbokk yi ñu seetaan xam naa ne dina du ñàkk daan ci leen ci won ay images yu nu jotoo def ci li nga xam ne moom mooy def la ñu noonu mais da ngaa jóge foofu noonu ba caag rek amaat nga dugg ci benn mbir moo xam ne nii jàpp ma ne dana yomb ci yow. muy commune Colobane bi
ci loxo yi nga ko bëgg a jëlee yow jàpp naa ne su ma jógee dégg naa sax ñu ne candidat nga pour jël commune bu Colobane mais loxo yi mu nekk. ndax dana naqari pour nga jël ko ci moom. waaw xam nga commune boo gis mi ngi ci ay loxo. localité boo gis mi ngi ci ay loxo. te politique ak liggéey lépp une continuité la. l'État aussi c'est une continuité. te mbir boo liggéey la boo xam ne da ngay def dara ba fa nga yem. sa moroom ñëw def leneen ba fa mu yem. donc ñun aussi li ñu fi fekk. li fi baax bëgg nañ ko fuulal liñ ne baaxul it bëgg nañ ko soppi ba mu baax indi aussi suñu touche personnelle. yéene jooju la ñu am ci Colobane yéene boobu la ñu am ci département wu Gossas. waaw tey wax doon ko ñu ne ñi ngi jëm ci local yi. mais local yi contexte bi mu nekkee yéen ñu ngi leen di maanaam jiin loo xam ne maanaam li ñuy wax maanaam troisième vague bi ñu ne. seen kilifa gi wala sunu kilifa di sunu njiitu réew. mën naa ko parce que ñu ñëpp nous sommes des sénégalais. mais ki nga xam ne moom moo leen doy ci politique ñu ne moo fi indi li nga xam ne moom mooy troisième vague ba tax na fu ñu nar a dugg. day indi ay jafe-jafe pour ngeen mën a battre campagne wala pour def daal est-ce que loolu bàyyi ngeen ci xel ba bu ngeen dem jàpp ngeen ne da ngeen am njort neen yéen fu ngeen dem fu ne day nooy ci yéen. non xam nga loolu waxu opposant nga may wax yow. dama xamul ba xam da ngaa bokk ci opposant yi wala déet boo ci bokkee mën nga maa wax. waaw mais bu dee troisième vague bi ngay wax muy Covid 19. du njiitu réew bi moo ko fi indi. du lu ànd ak moom moo ko fi indi. lu xew ci jamono ji la ci réew mi ci àdduna bi. ku taal sa télé. mais dafa def ku déglu sa dafa rajo def tournée bu bëri nag. ku taal sa télé. waaw ku taal sa rajo. waaw di nga dégg ne Covid bi mi ngi def ay ravage. ci monde entier. mu jaar fi ñu def ci nag lu mucc ay xeex ko ba bokk ci dëkk yi gën a am résultat positif ci xeex boobu. ñu ciy féliciter au passage le ministre de la santé. notre frère Abdoulaye Diouf Sarr. gi déroulé vision bu président de la république ba ñu am ci résultat yu am solo. Covid 19 nag dafa doon loo xam ne lu jaaxal àdduna la. di développer fépp di développer Sénégal li ñu war mooy mbas la ñu takku àndandoo xeex ko ba mu jógee fi te ñu bañ a ut kuñ koy jiiñ ak kuñ ko dul jiiñ réew mi li nga xam ne président de la république def na ko fi benn président bu ko fi jaar defagu ko fi ñun aussi ci suñu kéemtalaay kàttan liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey ci gox bi ku ñëw boo ñëwee di nga fi teg sa loxo ci liggéey boobu ñoo ngi ci liggéey ba yaakaar gi yépp ñu bëri am nañu yaakaar bu rëy ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy def. kon ñun jàpp nañ ne élection locale tey subaak ginnaaw suba on est prêt. mais élection locale yi amaat fii du yomb ci yéen nag. ah lu tax du yomb. fii du yomb ci yéen xam nga fii moom. xam naa ne moom ñi fi nekk ba dama ciy dellusiwaat. xam naa sama gars yi ñu ngi may def signe. mais dama ciy dellusiwaat parce que. dégg naa fi ñoo xam ne maanaam. mën naa leen tudd say adversaire lan mën naa te tudd paa bi nu mu tuddati sax suma góor gu baax gi Modou Fall mën naa fee tudd Ousmane Wade waaw mën naa fee tudd tamit am na ñi ngi may signal ne am na keneen koo xam ne ni maanaam dafa jékki-jékki na juux seen ko xaw leen a patiner xaw leen a jaxase mais loolu dafa mel ne dafa la est-ce que lu amul doo am benn recul boobu nar a def seen kaw xam nga fi mu ne yow li nga wax agum waaw li nga fi tudd lépp ci benn groupe la. waaw mais du benn groupe bokkut ak lu askan wi moom de. déedéet groupe boobu it askan bee leen fi teg benn groupe boobu. waaw boo jëlee le maire. waaw mooy Mamadou Fall. waaw mooy monsieur le maire. waaw ñoo bokk même parti. boo jëlee Ousmane Wade boobu nga. waaw ñoo bokk même parti. foofu ma garaaw tak moo tax. man aussi donc ñun ñëpp. waaw donc c'est le Sénégal qui gagne c'est l'APR qui gagne. mais loolu moo tax local graaw élection locale moo tax mu graaw. waaw léegi nag élection locale localité bi après si jamais. xam nga état élection locale ñun ñëpp dañoo am kilifa. kilifa googu dina am lu mu dénkaane. loolu mu dénkaane ñun ñëpp dinañ si jéem a tënku. amuloo jiixi jaaxa benn recul par rapport. non gëw ma ne dina am benn jiixi jaaxa. yow naroo reculer. reculer jëm fan. jëm ci gannaaw. pour reculer jëm fan. ñun dañuy liggéey ngir gox bi. waaw gox bi ñu samp teg ñu fi. waaw am si ñun yaakaar. ñuy liggéey ak ñoom ñu nar a reculer ci liggéeyal gox boobu. loolu mënul am. li seen kanam nooy na. net. waaw buñ ci demee maanaam da nga maanaam. victoire rek. lan moo waraloon ñi bëggoon la sargal. ci samedi bii nii. waaw loolu li ko waral xam nga jigéen ñi
macha allah yàlla dafa dogal ñu doon samay xarit ndax ba ñu yàlla mayee kàttan ak doole ba léegi ci li jëm ci wàllu jigéen ñi dañ leen cee jàppale. bu dee financement aujourd'hui fexe nañ ba am na institution de la place boo xam ne fi mu ne bu leen di financer sama kër lay ñëw toog. des centaines de femmes déglu bu baax li ma lay wax. ay centaines de jigéen ñooy ñëw ci sama kër fii toog ab institution tëj aj bi kii ñëw sama biir salle bi toog di leen financer def ko bureau loolu lu ko waral c'est parce que jëflante nañoo ak ñoom jëflante ju am solo. ba financement yooyu di àgg si ñoom. gis réewu taax boo fa demee. amatuñu jigéen buy sox a ko wal suñu jigéen ñu ne fii dama leen a jàppale ci ay moulin ba ñuy mën di dootuñu sox dootuñu wal ak seeni loxo. amu fi woon loolu. mais bu fi dafa am ay jigéen ñu ko ñàkkoon ñu jox leen ko. ñu am ci mbégte loolu. am si jigéen ñoo xam ne dañ daan yet takk ay charrette seeni mbaam di rooti ñu dindil leen coono boobu. am ay jigéen ñoo xam ne doonuñu woon gis courant. ñu dindil leen coono boobu. am ay jigéen ñoo xam ne dañ doon am problème di faju ñu dindil leen si coono boobu. ñooñu ñoo dajaloo ne ay la yéwén ñun kii dinañ ko sargal. ñu jàppoon ko nag samedi. le 24. jotoon nañoo envoyé invitation yeeg publicité yeeg yëpp. ma ci profité di leen féliciter ñoom aussi di leen remercier encore. di leen jéggulu it ci li nga xam ne jël nañ ko en toute responsabilité. pour reporter ko. lu ko waral mbas mi nga wax léegi. dañoo nekk ci contexte boo xam ne troisième vague bi mi ngi jóg. mi ngi am feneen troisième vague bi ba ngeen defee seen tournée économique seen tournée. ba neex la tournée moom ñun dañoo dafa weex non yéen la waaw mais yéen la rek. laal ngeen ci de déedéet laalewuñ ci dara. laal ngeen ci de. laalewuñ ci dara loolu ngeen dul nangu rek mais yéen da ngeen a jëloon xam nga Amath président maa ngi lay jéegul bu baax a baax. xam naa ne ñaari minutes moom moo ñu dese mais Sénégal dafa tolloon ci rang boo xam ne deuxième. ci xeex ci mbas mi. ñi dem ni léegi Sénégal moom mooy pays bi nga xam ne ni moom moo jiitu sax ci ni yore ci maanaam Covid bi maanaam risque bi daal fii la ëppee léegi. yéen ngeen bëgg nag léegi ne lu leen wax ngeen ne du yéen te fekk tournée bi après tournée bi la résultat yooyu génn. waaw non xam nga def olof dafay wax tombee waral ay gaaf waaye Covid bi mosu fi jóge mosu ñoo dem ñu ne Covid bi jeex na tàkk. variante it lay am maanaam day soppeeku. waaw beneen variante ñëw na. dañuy xeexaat. nañu defoon ci variante bu njëkk bi nañ ko defaat. nañu yaraat suñu bopp en toute responsabilité. mooy sa xeex message mbas mi mooy sama message. nañu xeex mbas mi xam ne lu fi yàlla wàcce la docteurs yi médecins yi ñooy ñi nga xam ne ñoo jàng santé doon ay responsable waat ne dañuy jàppale askan wi. kon ñooñu bu ñu digaloon ñuy moytu rassemblement yi ñuy takk masque yi ñuy éviter yenn contact yi. nañu góorgóorlu ci loolu yàlla dimbali ñu mu jëlee fi mbas mi te am nañ ci yaakaar. bu ko defee programme yi nga xam ne président it mi ngi koy teg. ak ministre de la santé jàmm ñëw. ñu mën a delluwaat ci président Amath Diop maa ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant sa tàggatoo ci émission bi. tàggatoo bi sant la yow d'abord parce que yow da ngaa doon sama xarit lu yàgg ñu yàgg a jëflante avant may nekk dara bi ma commencé yëngatu ci politique bi nii tamit lépp loo xam ne ñoo ngi ciy yëngatu. yow yaay toog fa nga toog léeg-léeg def sa vocal wala nga def sa publicité te da ngay dégg information rek ngay jot léeg-léeg doo ma sax jot directement. donc boole ma ci sa bopp. kon yow laay njëkk a remercier d'abord. di la féliciter aussi di la ñaanal ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi ciy nekk. ñu gën la cee dégg fu kawe kawe. ñi nga xam ne ñoom nga àndalit muy 28 pro. yàlla defit ba mu nekk. une grande télévision. merci amiin yàlla mën na ko. ñoo ngi koy ñaan ci tabaski bi. di ñaanal Sénégalais yëpp. yàlla def fi jàmm yàlla jëlee fi mbas mi. di ñaanal waa Colobane waa département Gossas ak Sénégal yëpp yàlla def fi yokkute yàlla tàppe xol yi. ba li nga xam ne ñoo ngi koy yëngatu muy politique bi yàlla boole ñu. ba li nga xam ne yéene nañ ko. ñu mën koo àggale. nañu jiital suñu xel ne. politique séentu asamaan la. jarul buuxante jarul ñuy yéenante lu bon jarul ñuy dekk ay ennemis. nañu doon ay adversaire nañu doon ay adversaire kese mais bu ñu doon ay ennemis. adversaire googu it mën naa rafet. lépp mën nañoo joxante loxo. jërëjëf autour de l'essentiel. donc ma ci wax ne ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp. pour Colobane jëm kanam département Gossas jëm kanam. jërëjëf président Amath Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow tamit di la gërëm ci xam ne lépp li nga fi wax nag sa OFT moom moo tax nga jiital ma ci
waaye nag ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci waa Sini Diop di am mbégte tamit ci say collaborateurs yu demee ne Assane Ka mi nga xam ne moom bokk na ci yore communication Mor Kane ji ci coordination bi waaye tamit di gërëm bu baax a baax waa Colobane yëpp nga xam ne nii suma gox la ndax yàgg nañ fee ñëw ci ay activités yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllu école yeeg ak tamit yeneen yoo xam ne maanaam bokk na ci parce que dañu fee dëkkoon ak sunu nijaay ñu ngi koy nuyu de passage Badien principal di gërëm bu baax a baax sama équipe bi ma àndal Serigne Mbacke Fall ci li nga xam ne moom mooy caméra bi ak bekkaay réalisation bi Talla Samb ah sa équipe bi da nga leen a bëgg a sant waaw waaw mën naa dellu si waat allez-y acce kon waaw ndax ñëwul xam xel day fottu waaw nag waaye ndax feccu liir bu neexee nday jëmoo teg ca wagg ma waggee may su ma tollee fii nii damaa ànd ak équipe bu compétente ay doomu Colobane principalement yoo xam ne ay ingénieur a ngi ci biir ay professeur a ngi ci biir ay enseignant a ngi ci biir xeetu nit ku nekk mi ngi ci biir te kenn ku si nekk da ngaa am sa yéene yaa ngi ak sa teraanga am sa yéene pour jàpp ci Colobane ay magit yu am xam-xam yu am diine yu am expérience nekk ci suñu ginnaaw it di ñu jàppale kon loolu it bëggoon naa cee dugal sant ci gërëm leen ñaan yàlla dimbale ñu ba li nga xam ne ñoo ngi koy yóotu yàlla mottali ñu ko si jàmm. amiin jërëjëf comme président Amath ni nga ko waxee rek sant na leen bu baax a baax ñoom itam di leen gërëm may fàttali mbokk yi nag seen site 28 pro da koy yaatal ci kilifa yu bëri yoo xam ne dina leen seeti incha allah fas yéene am ak ñoom jotaay yu mel nii bu ko defee nag ñu daal di gërëm bu baax a baax suñu partenaire KSF di kon KSF suñu sponsor boobu noonu waaye tamit di gërëm bu baax a baax ki nga xam ne moom moo ma solol muy suma xarit suma wëllëre Amar Konté di maître tailleur marché Darou Manane moom nag gis ngeen sañse bi nga xam ne donc moom la fi jaaree rek ci tabaski bi numéro téléphone mi ngi nekk 77 550 39 61 mi ngi nekk fee ca Touba garage ancien garage ci marché Darou Manane bu ngeen bëggee lu ni mel rek mën ngeen daal di koy seeti kon mbokk yi ñu ngi gërëm bu baax a baax suñu xarit Amath Diop di leen dig daje ci yeneen jotaay ak moom di leen fi ñëwaat incha allah ci li nga xam ne moom moo jëm ci bés boobu le